waay féexal sab xol original neexal bu te am na gu original 100% pur jus de fruits. Sénégal ka fay kan ngi yegsi na fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandiku. KPR transfert local la ñun ñoo ko moom. di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko. noo gisee ñaari mbëri seen signature. waaw Modou Lo moom kenn du ko wax di wax signature kenn du ko wax di wax làmb ndax saa yu ñëwee la làmb di laaj lay def saa yu ñëwee da nga naan kii moom. moom dégg na yàlla. waaw mais bu duggee si géew nga xam ne gaynde la. Siteu tamit jàmbaar la nga xam ne ndaanaan ñëw na. waaw Siteu tamit jàmbaar la wax dëgg na yàlla ndax bi muy dugg si làmb kon xam nga. kenn foogul woon dina agsi fi mu nekk. kon tey jii bu demee ba war a bëri combat royal. waaw nekk jàmbaaram moo tax mu koy bëri. moo ko may. voilà kon làmb la rek. kon yeneen làmb yi fi jaar. voilà Siteu nee na nekk na roi ba pare de. waaw combat la de am na combat de wax dëgg na yàlla. am na combat. waaw am na làmb. dun waaw. Tapha Tine Balla Gaye noo gisee combat boobu revanche. revanche waaw. man de maa ñaanal Tapha Tine yàlla may ko ndam. Tapha Tine nga ñaanal la. booy mën naa la man booy mën naa la. Medina bi nga ñoddi. Waaw. xam nga Balla affaire gox la. waaw. mais est-ce que Balla Gaye le lion de Guédiawaye. waaw lion de Guédiawaye dëgg la moom Balla Gaye moom ñëpp xam nañ Balla Gaye. mais man moom sama ñaan moom. Tapha Tine laa ko ñaanal nga ñaanal ndam waaw. Tapha Tine lan la war a moytu ci Balla Gaye. man boog sama gis-gis. waaw amul dara lu mu moytu si Balla Gaye. waaw normalement. amul dara lu mu war a moytu si Balla Gaye ci lépp nag. bëri ci xeex beeg bëri beeg. ci xeex beeg bëri bi. waaw wax dëgg yàlla amul lu muy moytu si Balla Gaye. ñii naan ay Balla Gaye moo favori ci côté bëri bi Tapha Tine dafa war a xeex. man Tapha Tine mais Tapha Tine ku ko xool am nay sorte yu mu mujj def nii yëpp. dafa bëre. dafa bëre. contre Boy Niang contre keneen ak keneen. contre Eumeu Sène. waaw contre Eumeu Sène yëpp dafa bëre. te yaakaaruma combat bi yaakaaruma si mu am si lenn lu koy déranger si côté bi yëpp nag. côté yëpp. ci waaw xeex beeg physique beeg lépp endurance ak lépp. kon yow kay da nga jàpp ni Tapha Tine moo mën Balla Gaye. loolu laa jàpp rek te loolu laay ñaan tamit. loolu ngay ñaan. waaw yaakaar naa am na solo say jàmbaar combat boobu na ko gisee. combat boobu combat la rek di wax que le meilleur gagne mais ñaari champion lañ ñoo koy bëre. wala moom kenn du ko wax doo tudd champion. wax lamb waaw vraiment ndaanaan la. mais nag Boucar Tapha Tine bu xullee ba Balla Gaye daan ko. mun na dem Bawol dem bay ji de. mbaaru dem bay dugub ak gerte. loolu moom dëgg-dëgg moom. bu xullee ba Balla Gaye daan ko. mun na dem bay si Balla Gaye amul lu mu ko xaw a lii comme mel ku koy napp wala ku koy minimiser gisoo loolu. waaye day xam nga làmb la quoi moom psychologiquement waaw day signature te psychologiquement day dox si xelam. day dox si maanaam. mais waru ko bàyyi xel ci dara. pour ñëw imposer ko xeex ak moom bëre ak moom. man de mooy si combat bi mën na jox favori moom laa jox favori. Tapha Tine nga jox favori. Seck Ndanane. waaw combat boobu na ko gisee. waaw làmb la rek. làmb la ñoom ñaar xam nga. soo xoolee daje woon nañ. Balla Gaye daan ko. waaw kon bii nii jàpp naa ne combat revanche la te combat revanche bu yomb. amul du yomb waaw du yomb de. voilà parce que kii daanoon day bëgg a daanaat. voilà ki daanoon day bëgg a daan te Balla si li mu jugee day ñëw bëgg a forcer. yaa ma gën a xam percer pour lim ñàkkoon yëpp mu dabuwaat ko si combat bi. dëgg la Tapha Tine tamit du nangu li ko Balla defoon mu defaat ko. wax dëgg ne yàlla te su ma juumul Tapha Tine est-ce que mos na bëri combat royal. waaw bëri na ko benn yoon mook Balla Gaye la woon. waaw mook Balla Gaye. waaw kon jàpp naa ni bii la jàpp ni moo koy àggalewaat fu mu war a bëri combat royal. waaw kon làmb la joo xam ne ku ni la day yomb dalay nax. ku ne day yomb dalay nax. waaw muy Balla Gaye muy Tapha Tine muy amateur yi muy ñëpp. jël ko allo Ibo yaa ngi en direct sur Lutte TV. dama am fii nag ñetti invité. waaw. Dun bu Faas. waaw. Seck Ndanane bu Yoof. waaw. bi mu jee ba rek Laurent Ndiago. waaw. ak Sey Jambaar. dëgg la. Sey Jambaar nag moo fi toog di la laaj ma ne ko Sey ma ne ko Dun ma ne ko yow nu ñu koy waxee sa Ibo bi ngay laaj nii. du ñoom ñëpp ñu ngi may dégg. ñu ngi koy wutal adversaire ñoom ñëpp ñu ngi lay dégg. ñu ngi dégg n'est-ce pas en direct la. en direct àdduna yëpp a ngi lay déglu. waaw Sey Jambaar. waaw bu déglu. du maag moom maag papa Modou Lo la. non bàyyi li ngay wax waxu tàppale déglu déglu xoolal na ànd ak respect rek na ànd ak respect parce que daf la laaj am na droit laaj en tant que mbër. waaw lu wér Modou Lo aussi yow am nga droit dëkku ko en tant que mbër. dëgg la mais dama ne. waaw
li papa Modou Lo yore Modou Lo li mu yor maanaam ci gàttal boog li Modou Lo yor waaw man moom laa soxla. mais dafa am fooy jaar pour yor ko. bàyyi moom lambut maanaam lambut coow sax boole wu. mais nee na moom nee na dafa am fooy jaar pour yor loolu noonu. waaw man maa ngi sama yoon. ah bu dee Seck Ndaanaan moom tapet la Seck Ndaanaan amul lenn lu mu wax. Seck Ndaanaan sax laaju ko kii moo la laaj sëy moo la laaj. Sey Jàmbaar non Seck Ndaanaan sax du ma laaj. mais yow Seck Ndaanaan non mais yow Seck Ndaanaan combat bu jaarul la sax. Bougar di booba léegi ñu ngi dox sama grand combat yàlla ma tiim seede na ko. adversaire yi ma la limal sànq damay wax àdduna ñëpp di dégg. waaw. Bouba Malika. bu Malika. jox nañ suñu grand combat mu daw. est-ce que daa daw tamit Bouba rek. Maama Lamine. waaw bu Kër Massar. bu daa bëgg ñu xeex man ak moom nee naa ko bu fekkee dafa bëgg ñu xeex. waaw daje nañ stade. waaw. muy wax ay waxi toog. waaw. dama ko ne bu fekkee pare na pour ñu xeex man ak moom na jël avance bi dox nañ suñu combat man ak moom grand combat. waaye Yaram aar moom it mu daw. yaa ngi dégg foog na bu ngorit. waaw nañ suñu combat grand combat moom it mu waaw mu. Seck Ndaanaan a ngi nii toog. Boucar yow xam nga nu mu demee dama ne la. waaw. booy nii boo gisee may wax ñuy wax sax daa am maanaam ci lu ma jóge woon est-ce que comprendre nga fi may waxee bu baax. waaw. mais booy du ma ak ñoom maa leen mën aller retour maa leen dàq làmb fuuf. waaw ñoom ñëpp na dégg maa leen dàq làmb aller retour. mais Boucar xam nga lii dafa yomb. laaj mbër mi nga bëree nga ne dafa ragal xanaa kon moom dafa ma ragal kon. soo defee fan ne janguma contre ñang baalo jëjëkkaate jang naa ma paax. mais ke defee places billaay wallaay. billaay wallaay in wax nga adna naa ndee fa am. acca am na solo après dinañ ci gën a yaatal incha allah rabi. waaw mais booy nañ ñëw ñu bëree booy ma war a bëree. yow ñëwal ñu bëree moom na ñëw ñu bëree yow ñëwal ñu bëree. da bëgg ñu lekkante na jël avance ñu lekkante man ak moom. maa lay bëggee. waaw say jàmbaar nag dégg nga sa waay. waaw wuy ma xam nga lii waxu yabaate la quoi waxu irresponsable la waxu daw combat la. moom dafa am ñu bëgg ñooñu. mais nag moom aussi nag faut dire que nag champion la ñang baala moo ko daan. waaw mais moom ñaata combat la bi nu mu demee. ñaata combat la am. te aussi day mobiliser. waaw mais man du ma mobiliser. waaw yow am na vidéo bu ma la envoyé WhatsApp bu la neexee après nga dugal ko ci émission bi. mais xam nga comme exemple ñooñu muy lim ñooñu dawuñu ko. ñooñu ñoo bëggul bëre ak moom comme bu mu taxaw naa dañ ma jox adversaire ma bañ. adversaire la bëgg adversaire ak nii pour bëre ak moom man ñu ngi may doxal sama combat. dañoo ñu bëre grand combat bu dee ñeme na. Boucar mbër boo ko mënee buñ la ko joxee da nga koy jël du ma ko daan ko nga woon ko li nga ko mënee. njaxas gi 6 combats 6 victoire la am. waaye baax na man 8 combats la am 8 ak 6 benn la man awma problème yooyu. yow l'essentiel dal na sa combat taxaw. nañ ñëw ñu bëri ñu ne xale lañ ci bëri lañ toll. mais Ibo li muy wax ne waxu tapet la. ay laaj ñëw na Ibo de. waaw yow mais ñun ay xale lañu war a bëre Boucar. Ibo amul ay victoire yu ma amul doole ju ma amul bëre bu ma amul. mënu ma ëpp mbooloo ko napp moom Ibo rek ko napp sax nag ñeemul. waaye Seck naa du moroom Ibo ñu lay bëre du ma moroomam ndax ñi mu bëgg a bëreel noonu ñi mu lim ni ñoom la bëgg a bëreel ku ma si bëggoon a bëreel. moom laay bëreel mais bëgguma bëreel ñooñu. kii bëgg naa bëreeg moom du ko jël mu bëreeg moom ay xale lan kay nan bëre. waaw. am na solo du ma moroomam quoi doy tàggatoo. di la félicité waat nag di la naan aussi nga gën a góorgóorlu. xam naa ne Père Thierno moom vraiment mag la te kum commencé di jël temps ak yitteem. xam-xamam alalam lépp di ko def si yow vraiment gëm naa ne boo góorgóorloo moom. li des yàlla mën na ko motal. waaw di profité waale rek di sant waa Fass. sant gis naa seen taxawaay bu baax ak waa town bi yëpp Medina. Grand Dakar. kon Dakar daal am nañ mbër bu bees. Dakar waaw. waa Dakar ñoo fa am Dakar. ay waay fii xel sab xol original neexal pot te am na gu. Original 100% pur jus de fruits. Sénégal ka fay kan ngi yegsi na fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo. KPR transfert local la ñun ñoo ko moom. di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.